boy nak no suñu and bi deug la no boy gis nga boy kérok li ma doon wax boy bi nga dajalon no boy tay ma ci dal dafa wax rek no li ma nan la boy ni kéro go yaangi touru ci ci dëkk bi tay bu mel nga dajé no tay noir ñol depuis sama tay no moy nga dum nak waro na lal noir nak la ma lal noir nga lal noir yow déjà da nga ñul bo lalé noir yow bonne façon doom même nga indi no na ñul lu ñul kuku gram dafa yéru mbaya man na de kiss wuy ma anga sen numéro yo man damay yow boy bi man mom dem ci pour di nelaw mo ñepp dañ ko waxtan mais problème bi moy boy bi français may lakh jëlé gumuko dégg nga wax pour di rek mom nak essentiel na comprendre li nga bëgg rek mais grand xolo boy bi xolo ma ñi xolo boy bi ki ame boy ni kara ko wax la dégg man dégg man man boy bi la doon wax man boy bi nga wono la boy bi la doon tega lo ci tek togun fi boys man amna boy mo kep ah waxuma la ko won mais mark muma meuna xame ni boy bi la mais waxon na la boy tebe ni mel way baye mo way ay glo xawma gloria lolou muko meuna xame tamit nak lo non sa way ma gay waxon nañ ni yow amo ngor ci jigen baye say ngay def non bu gem lolou sama ñu ngay top way man ñu ngay top de ah en tout cas du man de xawma ko lay top meru man bu lo mo non way non bon yi ni waro ko def quoi waro jowe ni wa mais log lo bëgg nak non bu xajamal sama ci non mais man buma gisé boy bi tak dama mëna xamné ki la ma log doon wax mais sa xel dem suñu lima la waxon wa mais ni ma waxon ñaar de teñu glo fi am ay saay bu saltel way suñu mel ni mëna boy bi way ah buma ko bon buma waxat lol de da ngay supprimer ni mëna boy bi ko supprimer yal na de mo eh kan da ngay supprimer ni mëna boy bi serigne bamba log dogo japp do yaay sunu babu la babu jonnate lok boy lok mais fi boy da ngay dekkone ko boy ni ko def li boy no mo meuna def lan boy nga xamoo li ma def boy mako boy mbar ma boy won bo wal ngay yow korok yaana mo ñu dem dox ma dem dox ma pare nga talam baay ngay ngay def non non dama won ay plaignant yu mo non géré fofu après lolo tax ma sey mi lok waxuma lolu boy mako ba boy lok nelaw nga si oy lok nalal meuna bolé boy bi epi defal na ngandi discours fi wax la li ci am nal boy bi man ak mom suñu business dafa am enjeu waaw parce que boy bi mu ngi mbar mi mambu gooran ci ñeneen ak ñeneen ci information yi day daw lok ngay door boy bi quoi comment door boy bi mais donc ko door ah war ba li ngay sango non non yo boy bi jakarta la la laaj nga door ko sim jakar boy wa sim nga ko jox ba so dof dof luy xam nga lima lay wax sim nga jox boy bi lok bu ma fonto xam nga lima boy li sa plaignant la ya koy gérer sama jonne aussi plaignant ka yow yow boy bi ñaan la ko joy ba sunu 400 fo ondu ñaan la sama ondu fefte ah ah do ma baye boy bi la lay invite man xol numa la ko lijeentile bam ñew nga guux nopi yow boy taw nga bon nga ko try feut feut jall ci leneen guuxal nopi boy no xol luma problème ma dox ma machine ma repar ko leneen non non machine bi do roko laal machine bi aram boy aram na len dil boy mais boy wamul lolé boy chut boy kérok la tassel ben boy xala bo xamanteni ni non boy bob doko fi vacances rafet dafa ñoo vacances boy bi time bi dafa golo golo sans tache wax réseau dafa ñuul boy yow dafa tan dafa bro golo sans vergeture boy ni kérok wala boy ni kérok wala boy ni kérok wala ñoo fi tour ci temps yi non boy ni kérok wala élément nik la non bilad fofu du fofu dafa boy doxan brutal la ko doxana wax ni doxan bu metti ngay sa nga numéro boy fofu la dalu nak jëlo numéro bu mu ko pèl dama ko faté deugantan mais boy boy jëgë wër boy wa jëgë sa rek ma ciop ci karam gan taf dag sama yaram boy numa enchanté man ko moi c'est log bon bo enchanté toi aussi grand film lool yeb comme zéro lool lepp suñ yor da aussi amo numéro amo numéro yé wax ni kay jaratu ko xam nga galem au moins non xam ko xam ko amul numéro na galam da ñu am ndox turam ndox mo am lu nga fa gal ma bi nap Assalamualaikum. Waalaikum. Awale char. Ako gustay bi. Kila la ci jigamel mu ci be. Kan? Jigamel. Ok fum de. Ci house bi. Fi ko tuddu jigamel. Lan moy jigamel? So baymel quoi? Baymel ci. Ah baymel sama fset. Waaw. Mo ngay wowe jigamel. Waaw sur non la. Yo xam nga mayel kuma ko tuddi. Non non. Sa nga baye man. Fa melni tay da nga tim sama baye nan ko jigamel okay
taman duma sa morom fek sa morom bay tok ci buntu keureum nga nan ko naka bu tay ban ngay laaj jego lu boy bëgguma nga gawa de yeneewuma nonu bon lepp yi nga def ci sa bob bi beut sa jaaro yi takup cien takki jaaro xam nga loola déssé tak ay fer sol coquette mi ñaw de baba ñawul de ya ko def dedet bu mu ñaw de ndax lepp lu melokanu jigen rek fuñ tolni def ngoko noto way noto man non agalé kuy koku c'est pas important.